asalaamaaleykum bu fekkee gan nga ci seen bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te nga bësaale cloche bi pour nga bañ a raté benn ci vidéo yi ñu dugal. temps yi damaa gis ñu lay défendre ci biir TikTok bi te dama bëgg nga wax leen ne bokkoo ci ñoom loolu nga wax de nee nga bokkoo ci Macky Sall waaye ñi ma gis ñu lay tontul day ñooñu APR lañ bokk mooy màccikatu tuñ yooyu di tontu ay sumbuloog maanaam ñooñu nga xam ne ay jigéen la ñuy tontu daal ak di jéem a saaga ñeneen ñi. léegi Pape yow woo leen ne leen bokkuma ci yéen vraiment da nga leen di woo nag ne leen bokkuma ci yéen man boo gisee du ma la défendre man bëgg naa la lool waaye man ci Sonko laa bokk mais bëgguma laa défendre après nga may woo naan ma bokkuma ci yéen léegi nag damaa bëgg nga wooñee ne leen bokkuma ci yéen bu leen ma défendre waaye ñu lay défendre bennoo lañ bokk ñoom de waaw loolu nag war nga cee jóg nag xeex ak ñoom wax leen bokkoo ci ñoom ñi lay défendre Pape Djibril Fall ñooñu bennoo lañ bokk. bennoo ñi ma gis ñu lay défendre bennoo lañ bokk waaw waxal ak ñoom ne leen bokkuma fa ah ña ngi la fay bëgg a boole nag ña ngi la fay bëgg a boole de